أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret à wolof ñoo ngi leen di waxati assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkee la ko jaajëfal mboole mbokk yi ni topp ak fu mën a ne moo xam ñu nekk ci réew mi nag wala ñu nekk bitim réew te di leen jaajëfal bu baax a baax. mbokk yi tey dañoo fas yéene dikk ci benn secret boo xam ne secret noot la, secret qaxaar la, ay secret bu am solo la. di secret boo xam ne képp koo xam ne da nga nekk fenn te bëgg ak am fa ak wegeel boo ko defee rek incha allah rabbi te ab cër di nga ko fa am bu baax a baax a baax. waaye bala ñuy gën a sori wala ñuy gën a yaatal ci secret bi rek dañuy def ab fàttali comme niñ koy faral di defee ci suñu yeneen vidéo di la wax yow mi gan ci pass bi bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yépp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne. di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance en même temps dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la defal benn ci ñaar yi man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 numéro bi whatsapp la. bu fekkee ne da ngaa nekk Gambie ak li ko wër mën nga ñu contacter plus 220 238 1629 238 1629 incha allah rabbi des na la defal li si xar gu leer naññi. bu dee mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi am na garab yi léegi daanaka ñëpp xam nañ ko garab yi mus xam yi garab yu am solo képp koo xam ne yittewoo nga ko rek mën nga ñu contacter ci numéro bi. garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen. garab gi nag dinañ leen musal tuuti ci ay njariñam bokk na ci ay njariñam mooy dafay yokk man yu moom garab gi bokk na ci ay njariñam dafay dundal wallax njaan bokk na ci ay njariñam dafay joxe kattan bu baax a baax a baax te amul benn ngaañ bu muy def ci nit. disponible na jamono ji képp ku si tawoo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 incha allah rabbi. kon mbokk yi secret bi ne indil tey da ngay bind inna a'taynaka al-kawsara nii nga ko gisee nii nga koy bindee daal di bind ñaari saat ci digg bi. secret bi nag dafa am luñ ci nëbbu. jël sa tur ak sa turu waajur wu jigéen xadat ko ak turu dëkk bi nga nekk lim boobu nga dugal ko ci biir. bu noppee kawsara gi diggante ñaari saat yi ngay àggale saar wi fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar. bu noppee téere bii nga def ko ab téere awee ko deru segg nga koy awee takk ko fépp foo nekk di nga fa am gu wegeel nit ñi dinañ la bëgg di nga fa am cër incha allah rabbi. kon xam naa di la wax yow mi gan ci pass bi tey seetaan vidéo bi boo abonné gun nga abonné te partage ko mu gën a yaatu.
xam naa fii la ñuy yem ak yéen wassalaamu aleykum wa